yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf. Pierre Tama Boubane, Ousseynou Diallo ak Eugène Mingo di ñetti soldaar yi Sénégal yi faatu keroog ca Mali. L'Observateur xëy na seeti seeni mbokk. ubbil yéen kaay bi mi ngi ñuy baaxee ay xibaar ci ñetti soldaar yi. Malick Diallo di mag ci soldaar ba woon Ousseynou Diallo mi ngi wax ci journal bi ne rakkam Ousseynou Diallo gisoon na ak faatoom ciy gént ne woote woon na fi ne dafa bëgg ñu génneel koy sarax ndax dafa gis ci gént ay soldaar yi Sénégal ne moom di ko rapatrier ci réew mi. seen baay di Abdoulaye Diallo di xamal waa L'Observateur ne doom ju sori woon lool ci moom moo dem yéeneem jépp moo ne woon nu mu mën a tabaxee kër ba dugal ñu ci. bàyyi na fi ñaari doom yoo xam ne kenn ki juróom benn weer la am. Eugène Minko bokk moom ci ñetti soldaar yi faatu. L'Observateur nee nañu ay mbokkam nee nañ bi mu takkee jabar yàggul ci li ko benn xaritam bindal ci Facebook bi mu faatoo ci lañ ko xame. ki ci des di Pierre Tama Boubane soxna si mu fi bàyyi di Toussaint Takki Boubane nee na waa L'Observateur jëkkëram ji dem bàyyi na ci ginnaawam ab liir bu am ñaari semaine boo xam ne du ko mës a gis. ñoom ñetti soldaar yooyee la ñu doon xeex ba des di jàmm ci réew Mali. jàmm joojee bokk na ci li gën a fës ci kàddu yu yëkkati ca cérémonie officielle bu woote Mame Seydina Limamou Laye bi. Les Échos nañu muy Mame Libasse Laye ma fa teewaloon xalifa général des Layènes di Seydina Issa Thiaw Laye mi jiite comité d'organisation bu appel bi ak ministre intérieur Antoine Diome ñoom ñëpp àndandoo démb ñaawlu ñi bëgg a xajamal jaami réew mi. kàddu yu Mame Libasse Laye ci xët mu njëkk Vox Populi mu fay wax ne jaam bi yàlla sunu borom àndal mooy jaam bi jëfe jàmm diggam ak moroomu jaamam. ministre intérieur Antoine Diome dolli ci ne bi Mame Libasse Laye di jàngale ak a wote jàmm booba kenn waxul waxi Gandhi kenn waxul waxi Martin Luther King. Soleil national bind na Yoff wane nañu yoonu jàmm lëkkute na ko boole ci kit ñaawlu ni ñuy xuttee wurmay tarixa yi ci réew mi. ginnaaw Touba Tivaouane ak Medina Baye yéenekaay bi nee nañu waa Yoff yëkkati nañu seen kàddu di sàkku ci askan wi ñu gën a wormaal tarixa yi ci réew mi. journal La Tribune di ko dëggal ba bind ci xëtam mu njëkk ne waa kër Mame Seydina Limamou Laye sàkku nañu ci askan wi ñu jëmbat jàmm te di ko suuxat boole ci kit jox kilifa këri diine yi cër bi ñu moom ci réew mi. réew mi quotidien nañu ministre intérieur Antoine Diome ci cérémonie officielle bu appel bi démb da doon dànkaafu ak di findu ñi bëgg a salfaañi démocratie ak jàmm bi am ci réew mi. démb la ko wax ca Yoff. keroog altine ba président Macky Sall demee ca Cambérène doon seeti xalifa général des Layènes. Direct News seetlu na nekk manqué woon ca ndaje ma muy Abdoulaye Diouf Sarr. journal bi laaj lu tax service yu président Macky Sall soofantal ko moom Abdoulaye Diouf Sarr ca ngan ga. mi ngi laaj ndax du defet électoral bi woon ci élection yi weesu moo ko topp ba léegi nag nañu dem ci Libération mi xëy dem ca Dakarnave. nee nañu dégg nañu fan yi yëpp ay prestataire di ay liggéeykat yu nekk ca Dakarnave yuy wax ne dañoo dégg ne naruñu renouveler contrat de cession bi ñu signé woon atum 1999 te loolee bu amee ñu bari ci ñoom danañu ñàkk seenub liggéey. Libération nee nañu loolee ñuy wax amul mbir yi demeewul noonee amul benn liggéeykat bu nekk ca Dakarnave boo xam ne bu ñu renouveler contrat bi da ngay ñàkk sa liggéey. li fa am yéenekaay bi nee nañu moo di dañoo gis ne société portugaise bi ñu séqaloon contrat bi ñaar fukki at ak juróom ya mu fa def yépp bambulaa la fa nekke noos ndaataata lax ak gundaandaat moo waral état bu Sénégal jaaree ko ci ñaari leetar yu ministre des finances ak budget Mamadou Moustapha Ba def moo dakkal bambulaa ga portugais yi nekkee woon ca Dakarnave ñaar fukki at ak juróom. yéenekaay bi nañu ci atum 2015 ci la waa Cour des comptes defoonub rapport doon jéebaane xeeti contrat bi dox ci diggante LISNAF di portugais yi ak état bu Sénégal te am na audit bu ñu fa defoon bu ko njëkkoon a feeñal politique bi feeñ na fës na lool ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool bokk ci journal L'As mi xëy ci parti Idrissa Seck bi mu di parti réew mi spécialiste yu bari jàpp ne ab machine électorale la bu paan. journal Le Témoin xëy moom ci coalition Yewwi Askan Wi gis na ne leader yu Yewwi Askan Wi li ñu bëgg moo di wër ndomba Macky Sall ci élection présidentielle yu 2024 yi moo tax ba juróom ci ñoom roccee ko fel seen yoonu bopp samp seenum dënd ci présidentielle yi 2024 yi